dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. Ashura foog mu wax leen dara ci Ashura tam xarit bés la boo xam ne bu rëy la ndax Aadama ci lañ ko nangul tuub yonti yàlla Noox ci la gaalam ga teer Moussa ci la labal Firawna mu tombeek bés bii kon loolu rëy na wante nag dara nekku ci sunna yi nuy def noonu bokk ci xam nga loolu xam-xam la nga xam ko cere yi nag yi yàpp yi xumbeen bi ak mbégte bi xaraam bokk ci lu tax juróom-ñeenti fan ci Ashura ci la Maawiya Yazid ibnu Maawiya to neexal jabar ju Asan ji kuñ naan Jaadata mu def tooke ca reeru Tamxarit ba mu lekk ko dee ci guddi gi ñu yeewu suuli ko Baqiya loolu Tasu'a reer baa ngoog loolu boobu kenn war koo rey Ashura muy fukkeel ba ci la ñu nax Ousseynou ba génnee ko Makka mu dem Irak ñu kar ko ci yoon wax ñi mu àndal rey ko rey ahlul bayteeg famille yonent bi ak ñi mu àndoon yëpp ñu faagagal leen ba dara def ci lu mooy benn jigéen Zeynabu ku ndaw ak Ali bu ndaw boo xam ne dafa xaw a feebar muy Zeynul Abidin kon loolu mooy bésab tey muy Ashura ma jàpp nag ne ab julit bu gëm yàlla te gëm yonent bi gëm famille yonent bi waroo bég ci bés bi ñu faagaagal waa kër yonent bi kon du bésam mbégte wax naa ko ci rajo bi ay at mu nekk dama koy baamtu waxal leen lu mooy Karbala waaye nit ñi dañu dëgër bopp te bëgg lu xumb waaye du mbégte du bés bu ñuy bég ñi sant Sekk nag ak njóobeen yeeg jaween yeeg njaayeen yi ñoom dañu ci occasionné pour neexal reer bi mais loolu amul benn solo li wóor daal mooy boo xamee li ci xew doo ko fàttaliku di ci bànneexu boo ci fàttaliku da ngay naqarlu ndax ci la ñuy rey Ousseynou ak famille yonent bi yëpp jeex leen ci kaw suuf ba nga xam ne desu fi mooy benn yenn bu jigéen Zeynabu ak Ali bu ndaw ñëpp ñu rey leen dagg boppi Ousseynou bi yenoo ko Bagdad yóbbu ko Damas Saam bi nga ko yóbboo Damas jox ko Yazid ibn Muawiya mu dal di jël bopp bi foofu lañ ko suul guddi googu nag ci la Yazid décrété feet ak bànneex xale yi war fas yi berkelle yi baxla yi mbaam yi takk jóolooli yi di sànni pétard yi di bég naan famille yonent bi jeex na ci koos loolu mooy reer bi fu mu teew benn ñaareel bi ku ne xam na ne loolu yëpp gannaaw yonent bi la gannaaw yonent bi gannaaw Babacar gannaaw Ousmane gannaaw Ali gannaaw Muawiya ba ci Yazid juróom benni xalifa ci la màggal guddi googu ci ay reer ak ay xumbeen ci la xew parce que dañ doon bëggee waa famille yonent bi jeex na ci kaw suuf ñu suwaar mbaam yi nag di sànni pétard yi ci guddi googu loolu nag borom xam-xam ak bindkat yi jamono xamante ak buur boobu te ragal ko ñu bind ci naan lii baax na nangam feni kese lépp liñ ci digle amut lay benn xadis wéru ci lu may koor yonent bi daana ko woor te loolu moo jiitu xew-xew boobu dafa ñëw Madina fekk yahud yi di woor mu ne lu ngeen di woor ñu ne fukkeeli fan bii ci la Muusa labal Firawna ci baaru Xalzum bu dig delsee ñu màggal ko mu ne maa leen ci gën a ay ndax sama collègue yonent la kon may dama koy woor saaba yi ne ko fukkeel bi yahud yi dañ koy woor lu tax ñun ñu di ko woor mu ne bu déwénee ñu woor juróom-ñeenteel bi yàlla dogal déwén fekk fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam
ñu moo tax ñu ne la mébétoon muy taasia muy démb woor ko sunna la ndax mébét na ko tey jii woor ko sunna la ndax defoon na ko papilis cere yeeg nag yi yëpp nun la rek xam nga ñu ne ay ceddo lañ ay tuubeen lan lu xumba rek lañ bëgg gune yeeg jigéen ñeeg cere yeeg taaja bon yeeg karab yëpp lépp gannaaw gi la sosu yonent bi jógee ne fi mu ab lu jege téeméeri at loolu xewut kon loolu lu ci nekk su na baaxut at mu nekk danaa ko baam te ci rajo bi laa koy wax ala nan bëgg benn borom xam-xam bu ci tontu indi source doo am benn source parce que bidaa la baaxut kon loolu moo di ashura ak tasua kon ñu jàng salaatul fatiha ñetti yoon ñu yeewi la اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين